المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di nuyu waa Sénégal yëpp di ci jiital ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi di ci jiital ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour noonu la ñuy demee ba Touba nuyu ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bassir ñu dem Laayeen nuyu xalifa ba dem Ndiassane nuyu xalifa ba noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni ñooy waa kër Cheikh na Cheikh Saddu wa xeertu macha allah noonu la ñuy nuyoo kilifa aada yi noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni nag mooy sunu directeur sunu DG di xaaju wuri di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla làkk ko fa yàq yegul ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokki téléspectateur u Jamaa TV yëpp ànd kook seen oustaz ànd ko ki nga xamante ni mooy oustaz Modou Fall Diaw Jamil ànd ko ñi nga xamante ni nag mooy waa kër Seydina Limaamu macha allah tey nag yàlla dogal ñoom lañ fi dalal tey nag ñoom lañ fi invité ngir ñu jëm di waajal li nga xamante ni nag mooy woote ba li nga xamante ni nag mooy appel ji ci fan yi néew dinañ ci ñëw insha allah kon bu ko defee noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy sama sëriñ sama bàyyi xol Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan yàlla aar ko sàmm ko laaxu ko fa yàq yeegul ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo mbooleem ku ñuy seetaan di la bëggee macha allah di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi fayte ginnaaw di ñaan yàlla na leen fa yàlla génne bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñi nga xamante ni ñooy way dawluy di ñaan yàlla jéggal leen te rëm leen taxaaree leen aljana ñi nga xamante ni nag ñoo tëdd hôpital di ñaan yàlla fëgg seen bopp doolee leen seen sago dolloo leen ci seen activité yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla def ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen ko digoon wala ñoo leen ko waxoon yaakaar naa jot na fii ci Jamaa TV ànd ko ki nga xamante ni mooy oustaz Modou Fall Diaw Jamil ci émission bu mag bii di émission diwaan bi noonu la ñuy nuyoo nag waa Yaraax ñi nga xamante ni foofu lañ jóge foofu lañ bàyyi ko mboolem ko fay yeewoo rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar bu baax a baax di dalal bu baax a baax nag suñu invité yi macha allah waaye di dalal bu baax a baax suñu gani tedd yi macha allah waaye nag di dalal bu baax a baax waa kër Seydina Limaamu macha allah kon bu ko defee rek xam naa dañ leen di bàyyi jox leen kàddu gi ñu nuyoo salaamaaleykum sëñ Yatma ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maaleykum salaam sëñ Diaw. maa ngi lay delloo ziar baax a baax. dëgg la ndeysaan wax ni alhamdulilahi rabbil alamin. wallaay alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. santaat yàlla bu baax a baax. di ñaanal tamit na suñu xalifa papa Doudou Mokhtar. dëgg la wallaay na suñu borom bàyyi ko fi lool te ànd ak wér. amiin ngi yàlla na woyof. amiin ñuy tamit nag yëmbal ga ma bawoo dafa ma fa lay tiitiroo fa lay safoo. mooy sama lépp. dëgg la suñu sëriñ suñu wasila sëriñ Cheikh. dëgg la Chérif Abdoulaye. di nuyu Serigne Malick ak Serigne Cissé di nuyu tamit nag chef de village bi ak suñu imam yëpp di leen nuyu di leen ziara tamit nag di nuyu tamit nag sama yaay di ñaanal tamit sama waajur bu góor. dëgg la yàlla xaare àjjana. amiin di ziar baax a baax. macha allah sëñ Yatma yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la sant ci teewaay bi bu baax a baax di la sant bu baax a baax nag ci li nga déplacé wu ñëw fii ci télévision bu mag bii di Jamaa TV di ñaan yàlla bépp am daax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw waaye yàlla na ko yàlla yokk sotti ko ci dëkk bi rawatina nag fii ci Jamaa TV macha allah ñun nag ku ñu bëgg a seetaan mën nga ñu kal sur Facebook wala nga dem Instagram wala nga dem YouTube macha allah wala TikTok wala Snapchat boo fa demee rek di nga fa fekk mbokk yu baax yi waaye nag boo fa demee nag di nga fa fekk nag waa kër Seydina Limaamu macha allah kon noonu la ñuy nuyoo sunu naataangoo bi ñu dendal nuyu nag sunu xarit nuyu nag sunu soppe macha allah kon bu ko defee rek sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ñu lay fay bu baax a baax. dëgg la ndeysaan. di ñaan yàlla yokk sa taxawaay. amiin. gannaaw bu ñu beekoo ci turu borom bi. dëgg la ndeysaan. bismillahi rahmaani rahim. wallaay.
di ñaanal suñu xalifa aha Idi Moxtaar ibnu Seydina Mandione laay ibnu Seydina Imam Wallah yal na yàlla yàggal taxawaayam amin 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 bàyyi ko suñu kanam allahumma amin yàlla yokk maanaam ak kattanam amin ba lépp lu mu bëgg ci diine seen alimam bi am fa yàlla ko fa yàlla yeggale dëgg la ndeysaan di ñëw di gunge suñu rakk dëgg la ndeysaan yaat ma wallaay ndeysaan yàlla mu doon rakk boo xam te ni wax dëgg yàlla yëmbal yëpp a koy tiitaroo dëgg la ndeysaan bu ñëwee fii nii tey ci aha émission bi nga xam te ni ñu moom la ñu ànd ak moom wallaay ndeysaan dañuy koy gunge ci moom dëgg la jàppale ko jëmmal ko ba fépp lépp lu mu ci bëgg insha allah Masha Allah. jàppale baax Masha Allah. baax a baax ci kàddu yi jërëjëf macha allah yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax a baax di la sant bu baax a baax di la gërëm bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd di ñaan yàlla yàlla na ànd bi yàgg ta sax bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa yëmbal bu baax a baax a baax di leen ñaanal bu baax a baax di wax yëmbal moom sunu sees la sunu soppe la sunuy soppee ngi fa waaye sunuy lépp a ngi fa sunuy am di jàmm ngi fa macha allah kon bu ko defee rek dañuy bàyyi ki nga xamante ni nag mooy sëñ Yatma mu bégal téléspectateur u Jama TV yëpp ak mbooleem waa kër Seydina Limaamu rek ñu bàyyi ko mu bégal leen ci li nga xamante ni nag mooy woote bi macha allah aywa bismillah bismillah ndeysaan rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illallah rahmaani rahim la ilaha illallah alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim la ilaha illallah alhamdulillahi rabbil alamin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim wa bihamdihi وبيمنه سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده لا إله إلا الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله لا إله إلا الله أستغفر الله العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أستغفر الله العظيم لا إله إلا الله أستغفر الله لا إله إلا الله أستغفر الله العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله استغفر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أستغفر الله العظيم لا إله إلا الله آمين آمين يا عباد الله آمين آمين يا عباد الله yàlla na yàlla jéggal suñu bàkkaar yàlla na yàlla jéggal suñu bàkkaar ya ibadallah آمين يا عباد الله آمين آمين
يا عباد الله آمين آمين يا عباد الله يلا ديغلو سني بكر لا إله إلا الله يا عباد الله يا عباد الله آمين آمين لا إله إلا الله يا عباد الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله إلا الله جل تدينغا يونن به لا إله لا إله جل تدينغا يونن به لا إله يونن به لا إله جل تدينغا يونن به لا إله لا إله إلا الله جل تدينغا لا إله jol teddenga yonnen be la ilaha jol teddenga yonnen jol yayna la ilaha jol yayna wet kumarna la ilaha jol yayna kumarna la ilaha jol yayna wet kumarna la ilaha jol yayna kumarna la ilaha jol yayna kumarna la ilaha jol yayna kumarna la ilaha dinin donorer la ilaha billahi ni wedi ni donorer billahi la ilaha ni wedi ni donorer la ilaha ni wedi ni donorer la ilaha dingin donorer la ilaha man ngam sangala san la ilaha man ngam sanga alasan la ilaha man ngam billahi alasan la ilaha man ngam sanga alasan la ilaha man ngam sanga alasan la ilaha illallah madina la yonen feeñ na la la ilaha madina la bay lay feeñ na la wallahi la ilaha illallah madina la yonen feeñ na la la ilaha madina la bay lay feeñ na la
la wala nga jàmmalaay yónni sunu yoneen baa nga Yoff day nga noo si diina jëm kuréer yaram baa nga jàmmalaay sunu yoneen yaa nga fee doy na noo si diina walaay sawri na pee kuréer yaram baa nga jàmmalaay yónni sunu yoneen baa nga fii doy nga noo si diina jëm kuréer yaram baa nga jàmmalaay sunu yoneen yaa nga fee doy na noo si diina walaay ulamaay seeti leen Limaamu Laay raw na leen Isaa doone Maadiyo doy nga noo si diina jëm billaahi ulamaay seeti leen Limaamu Laay raw na leen de raw na leen walaay ulamaay seeti leen Limaamu Laay raw na leen Isaa doone Maadiyo doy nga noo si diina jëm yàlla fal Seydina Limaamu Laay raw na leen macha allah macha allah sëñ Yatma macha allah wax dëgg fa neex yàlla da nga yëkkati rek sunu xel yëpp dem ci appel bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal di ñaan yàlla rek yàlla nañu fa yàlla yóbbu ak jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah. xam naa di bég di kontaan bu baax a baax mboolem ku lay seetaan mi ngi bég di kontaan ci am daax yi am solo yii nga yëkkati macha allah jëmale ko ci sang bu tedd ba waaye jëmale ko nag ci ki nga xamante ni mooy Seydina Limam macha allah macha allah sëñ Yatma ñu ngi nuyu waat la bu baax di la ziyaar waat bu baax a baax di wax ne rek ñu ngi jëm nag ci appel bi nga xamante ne nag mooy appel di woote Seydina Limam bi macha allah julliti yàlla yëpp mboolem ku baax mboolem ku bëgg yonent bi nag waaye mboolem ku bëgg lu baax rek war fa daje fii ci Yoff di ñaan yàlla nag Yoff jàmmalaay wala Yoff laayeen waaw di ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm kenn bañ a manqué ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yatma ñi ngi jëm ci woote bi de lan moo leen ci xaar yéen ñi nga xamante ni yéenay tagg yonent bi wala lan moo leen ci xaar yéen ñi nga xamante ni ay ndaw lañ waaye lan moo leen ci xaar ci yéen yi nga xamante ni nag yéen a dëgmal ci woote Seydina Limaamu bi macha allah. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Jaw maa ngi lay ziar bu baax a baax dëgg la maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah ñu ngi jëm si appel ak Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam di jëm si 145e wooteeg Seydina Limaamu Laay muy le 30 ak le 31 janvier muy Cambérène Ngor mooy le 30 bi le 31 bi nag mu la jëm Yoff jàmmalaay sa bërëb ak Seydina Limaamu Laay ak salaatu wa salaam ñu ngi si woon nag bépp mbuli jullit bépp bàyyi nu murit Tijaan Xaadir Ñaseen bàyyi nu ñëpp macha allah ñu ngi ciy woo bépp jullit bàyyiwuñu murit bàyyiwuñu Tijaan bàyyiwuñu Xaadir bàyyiwuñu Laayeen waaye bàyyiwuñu Ñaseen macha allah ngay ndaw di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci kër gi nga xamante ni tey kuy jullit rek bëgg nga fa nekk yàlla nag jagleel leen ngeen nekk fa loolu nag du seen mbaax du seen jàmbaar du seen xam-xam waaye jagle bu leen sunu borom defal la macha allah di ñaan yàlla na yàgg ta sax loolu nag tey ngeen jóg nekk ay ndaw bàyyi fi lépp ñu mënoon leen seet ci yeneen wala ñu mënoon leen ci yeneen jotaay waaye nag ngeen ñëw ci jotaay bi nga xamante ni dalay jëriñ fii jëriñ la fee di jotaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey ngay ndaw di tagg yonent bi nekk kër Seydina Limaamu lan ngay wax tey ndaw ñi nga xamante ni dañoo dëgmal tagg yonent yàlla Muhammad wala la roy wala roy mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo koy def ak façon biñ koy defee ak defin biñ koy defee
tey lan moo ciy sa conseil ci ndaw ñi nga xamante ni. dañuy santaat yàlla baax a baax. di woo tamit sama mbokk yi tàggatu yonent yëpp. dëgg la yoo xam ni nag kenn amul lu dul yonent bi lan am. wallaay parce que ndeysaan moom la ñuy tiitaroo moom la ñuy safoo. moom nag parce que géew laayeen boo dem. kër boo dem rek. parce que nu ngi tudd laa ilaaha illallah. dëgg la mooy kër ak laayeen nga jigéen ñaa nga fa xale yaa nga fa. parce que xale yi ma gën a tuuti sax ñu ma xam maa leen mag fuuf. koo fi doon léegi nii sama bàkkale Seydina Limaamu Laahi. dëgg la te jigéen ñi bu ñuy fóot dañuy tudd laa ilaaha illallah. bu ñuy togg añ dañuy togg dañuy tudd laa ilaaha illallah. parce que ñun ñii ñëpp bu ñuy liggéey sax dañuy tudd laa ilaaha illallah. bu ñuy togg dañuy tudd laa ilaaha illallah bu ñuy ndekki dañ koy tudd bu ñuy añ dañ koy tudd lépp lu ñuy def rek dañuy tudd baatu laa ilaaha illallah baatu laa ilaaha illallah rek moo njëkk te moo mujj suñu mujj baat yàlla doon laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam macha allah lan la ban cofeel la laayee ni am ci baatu laa ilaaha illallah wala koo ci woor rek mu ni la laa ilaaha illallah wala laay loolu lan la ci géewu laayeen xam naa doo oustaz waaye damay gis ndaw ñi di def loolu mu nekk lu baax maanaam booy roy nga roy lu baax booy def tamit nga def lu baax waaye man ci ni ma déggee mënoo xam kii fii la bokk mënoo xam fii kee fee la bokk mënoo xam kii nangam la sant wala kee nangam la sant koo ci woo rek mu ni la laay loolu nag jublu bu baax la beneen bi tamit mooy ci wàllu col ko yi ci wàllu yëre yi man sax tey xam naa dama waroon sol yëre bu weex tàll comme yéen macha allah waaye xam naa balaa kii bi appel bi dinañ ma ñëwal yëre bu weex rafet nga xam ne moom laay demee ci appel incha allah macha allah loolu ba ci yéen sax dafa feeñ ci seen jotaay dafa feeñ ci seen jëmm ku leen xool rek da ngay gis lu weex li mu ëmb dafa bëre weex ëmb na jàmm weex ëmb na lu baax maanaam amul lu taas ci lu weex macha allah loo ko boolee rek mu doon la nga xamante ni dafay rafet macha allah boo leen xoolee gis nga ñun suñu plateau bi sax lu weex moo fi ëpp macha allah di ñaan yàlla na yàlla yokk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aywa ñu ñëw si sëriñ bi nag xam naa yow dafa am question yoo xam doon bëgg nañ la ko poser nga wax ñu tuuti ci Seydina Limaamu parce que mbokk téléspectateur yu lay seetaan yu Jama TV yëpp bëgg nañ xam kan mooy Seydina Limaamu bëgg nañ xam tamit fi ñu jëm yan anam lañ fa war a jëmee nga koy dénk taalibe yi di ko dénk julliti yàlla yi macha allah aywa. waaw bu ko defee foofu moom liñ ciy wax du bari. dëgg la ndeysaan. parce que sang bi dafa am lu ñu digal. wallaay ndeysaan. li waral wooteem bu tedd bi. mooy ki nga xamante ni moo ne woon démb. moo waxoon démb. ñëwaat fii ñu. dëgg la ànd ak ñun ci saw jant. dëgg la ndeysaan. li waral woote bi bëri na. li waral woote bi bëri na. buñ doon toog di ko toj duñ fi jógee. xajul ci plateau xajul ci journée xajul ci heure. waaye li ñu mën a wax tuuti ci moom rek. waaw mooy wax ni maam Seydina Limaamu. dëgg la dafa ñëw ngir yeesalaat jamono. ngir yeesalaat jamono. yeesalaat jamono. dundalaat diine. eggali mottali mission bi nga xamante ni moom la ko yàlla joxoon démb muy ca Makka. waaw mu ñëw war a ñëwaat fii tey. war a àndaat ak ñun ci mission bi. ci mission bi. muy li ko yonent bi li yonent bi doxee woon démb tey mu ne ñëw ne maay Mahdi yu Muntazar maanaam maay ñëw ki nga xam te ne maa war a jubal diine. waaw kon nag côté boobu. liñ ci mën a wax mooy. waaw Baye Laye dafa woote. Baye Laye dafa woote. ngir ne man néew man maa nekkoon yonent démb maa nekk beneen yonent. waaw mais dafa ñëw ne man maa weexoon démb. tey maa ñuul fii. ñëw ñuul fii ci Yoff. moo ñuul ci Yoff kon moo waral woote bi nga xam te ne ba fi mu toll nii. 145e année. loolu nekk lu ndaw de. 45 jours. maam 45. kon côté boobu ku dem ba egg foofu. dëgg la loolu du lu ndaw. aywa ku dem ba egg foofu loolu du lu ndaw. mbokk yi nag ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox. di 78 116 82 38. ku ñu bëgg a jot rek mën nga ñu woo ci numéro bii mooy numéro bu baax bi 78 116 82 38 boo ñu woowee rek di ñu jot ngir mën a barkeelu ci émission bu tedd bii mën a barkeelu ci waa kër Seydina Limaamu macha allah ñi ngi bëggee bu baax ñi nga xam ne ñi ngi message ci Facebook bi waaye ñi ngi bëggee bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñu ngi message ci YouTube bi ànd kook ñun macha allah aywa moo weexoon fële waaye tey moom moo ñuul fii moom moo waral woote bi Seydina Limaamu nag nekkoon góoru yàlla waaye nekkoon kenn ki nga xamante ni modèle la ci dëkk bi modèle la ci àdduna bi
modèle la ci fi nga xamante ni nag mooy fii ci Yoff macha allah tey gis nga bu ñu dëgmalee appel bi gis nga mbokk jullit yi gis nga mbokk taalibe yi gis nga fu nekk la nit di jóge ngir wuyu ci woote boobu noonu lu baax nag moo mel noonu njëlbeen la mën na sew waaye mujj ga dafay yaatu waaye Seydina Limaamu liggéey na la nga xamante ni tey bu wootee ñëpp fekki ko parce que digganteem ak yàlla ak sunu borom kooku leer nañu nànn digganteem ak yonent yàlla Muhammad leer nañu nànn kon nag bu ko defee rek ñu bàyyi la rek nga développé ci ki nga xamante ni nag mooy Seydina Limaamu macha allah bu ko defee rek après ñu ñëwaat ci yat ma mu béggalaat téléspectateur u Jama TV yëpp macha allah aywa. dañuy dolli foofu rek mooy. Baye Laye dafa ñëw digal waa këram sikkar. dëgg la. ci góor ñi ak jigéen ñi. dëgg la ndeysaan. ngir lan bañ fecc ak tàccu ak wala way ak jaww. ngir xas jàmm. dëgg la. moo waral nag ñun sunu col gu weex gi. col gu weex gi sikkar gi yëpp. lépp moom moo ñu ko fi bàyyi. est-ce que. ngir maanaam bañ ku ŋàññ jàmm. li waral laay gi sax. day bañ ku bañ maanaam xeet. day bañ ku fi indi xeet. dëgg laa. géwél laa. waaw. moom këram am na lépp. man waalo laa ndeysaan. waalo bu fay sëy. waaw dégg fa gis tëgg bu fay sëy. man samay mag ñi ngi sëy fële ca booru Kayaar. mu ngi noonu booru Béer. mu ngi noonu. ñoom Mariama Ñang ñoom Nabu Jóob Mariama Jaw Nabu Jóob seen jëkkër nekk ñoom waa kër ga nekk ay laayeen yu mag macha allah boo demee ca kër ga ñi ngi koy préparé ñi ngi leen di nuyu bu baax. li ko waral yëpp mooy ngir bañ ay waaso. ngir maanaam bu ma ñëwee. sama kër. parce que yow man xiyam doo tourné na kat kii tëgg la wala kii. dëgg la ndeysaan. doo bi bàmmeelu doo dem armée la ubbi bàmmeelu géwél. déedéet wala bàmmeelu géer amu fa. dëgg la ñëpp maamam ci suñu borom lañ jógee te ci moom la ñuy dellu. wallaay ndeysaan. moo tax Seydina Limaamu ñëw nag indil ñu baatu laa ilaha illallah. ñu tuddoo maam yoo laay nuyoo laay fu ñu mënti dem. maam nañu wuyoo laay nuyoo laay bu ko defee képp koo xam te ne maam saxaaba Seydina Limaamu nga xam bu baax fi ngay teg sa tànk. kon ñu ngi woo ci ñëpp. maanaam ci topp yàlla ak yeneen tam bu tedd. wallaay ndeysaan. dëggal yeneen teg Seydina Limaamu tamit. wallaay ndeysaan. moom moo ne woon démb moo weexoon démb ca màkk ñëwaat ñëw fii ci yow. ndeysaan sunu maam bàyyi maam Saxiir. dëgg yàlla développé lu la bari. ci maanaam waxi bind Seydina Limaamu ci waxi Seydina Limaamu. dëgg la wax na ci lu bari. maanaam kon ku mel ne suñu bàyyi maam Saxiir. dëgg la kooku référence la ci diine. référence la tamit ci yëmbal. parce que lépp maanaam lii nga xam te ni maanaam suñu bàyyi la yi nga xam te ni yëpp. moo fi nekk. moom am na lu mu ci paar yoo xam te ni wax dëgg yàlla teg na ko ci te wax na ci lu wér loo xam te ni boo demee li maam ci ay mbindam. di nga xam ni kat kii nag wax dëgg yàlla ku xam Seydina Limaamu. wallaay ñu ngi xam ni kat. dëgg la di wax ci li nga xam te ni maanaam. waaw ñoo ñuy seetaan. di leen wax ni nag wooteeb Seydina Limaamu bi. waaw. caaxaan yóbbu fa kenn. yan woote bi yan critère ñoo fay ñëw ak yan façon jikko ñoo fay ñëw parce que tamit c'est il est temps ñu waxtaan ko taalibe yi rawatina mbokki taalibe yi parce que bërëb bu ñuy jaamee yàlla am na la nga xam ne waru fa te jamono ji fi ko mag ñi bàyyi woon foofu lañ ko war a delloo parce que mag ñi dañoo defar Sénégal tëgg ko tëggin bu rafet kon ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ nekk ay taalibe waruñu mujj puso bi mu réer jot na jaadu na fi ko mag ñi tegoon ñu teg ko fa gën ko jox cër gën ko jox respect gën ko sellal parce que ku mel ni Seydina Limaamu di nitu yàlla kenn dul nattable kon kooku bu wootee yow boo koy wuyu ji dafa am noo koy wuyu jee rawatina nag ndaw ñi parce que Sénégal bëri na folklore Sénégal bëri na mbir xew rek ñëpp jógandoo waaye foofu boo fay dem dafa am melokaan boo war a am da nga war a yor jikkoy taalibe yor jikkoy jullit boo fa demee nga déglu te teew te teewal naka ngay dégloo foofu mboolem alquran lañ fay wax mboolem sunna si yonent yàlla Muhammad lañ fay wax mboolem lu baax lañ fay wax nga teewlu ko ngir ëllëg nga mën ci defaru wala ngir boo delloo sa kër am loo yóbbu moo tax nag jaadu na yéen ñi nga xamante ni da ngeen di dem ci télé yi wala jaadu na yéen ñi nga xamante ni da ngeen di tagg yonent bi wala jaadu na yéen ñi nga xamante da ngeen di wax ci daayira yi ak ci bërëb yi ngeen ñaax ci njaboot gi waaye ñaax ci taalibe gi xam ni foofu caaxaan waru fa yóbbu nit xam ni foofu foo waru fa yóbbu nit xam nga foofu lu defuwul waru fa yóbbu nit kon nag ñu bàyyi la xam naa nga woo nga ñaax njaboot gi wala nga ñaax taalibe yi ci woote Seydina Limaamu masha Allah
waaw loolu moom dama ciy sawar tontu bu baax a baax. te dama ciy sawar wax ci sama morom bi. dëgg la surtout jeunesse su tey jii. dañoo jàppee diine ji maanaam sorti. dëgg la wallaay ndeysaan. ñuy dem ci këru diine yi rek. ñoom dañoo jàpp ni dañuy dem pour sorti. wala pour lekk wala pour naan. wala pour naan. wallaay te loolu taxuñoo jóg. maanaam li ëpp solo ba ëpp solo mooy. li nga xam te ni moom la sunu si Seydina Limaamu Laay bàyyi. dëgg la ñun dañ ciy war a dox. appel benn fan la woon. yàlla def na ni tey dem nañ ba mujj gi. wallaay mu dem bay 3 jours. parce que gox bu nekk rek. Seydina Limaamu dafa am lu mu fa bàyyi. wallaay ndeysaan. Seydina Limaamu fa la leeram nekkoon junniy at. kuntum gor. ci mel ni Cambérène. dëgg la moom ju baax ja tëdd muy Seydina Issa Rouhou Laye. wallaay ndeysaan. te ñi àddina li ñu umpale mooy. dañoo jàpp ni Seydina Limaamu mooy Seydina Issa. Seydina Limaamu mooy Seydina Issa. ñoom Seydina Limaamu mooy Seydina Issa. te utee nañ ki ñuy wan ci photo bi ñuy wane mooy photo Rouhou Laye Issa bi. ñu bëri moom la ñuy jàppee Seydina Limaamu te Seydina Limaamu amul photo. amul photo taawam bu góor bu ñuy wax Seydina Issa Rouhou Laye. kooku la ñuy wax Seydina Limaamu lu ci bëri dañoo def kooku na mooy bàyyi la moo koo koy bàyyi laay. def kooku du bàyyi laay. woote bi nag. dañuy wax jeunesse bi mooy. waaw nañu amaat yar. dëgg la surtout amaat ay teggin. dëgg la te xam ne ñëwuñu pour sorti. dëgg la ndeysaan ñëw ngir maanaam fësal wooteeb Seydina Limaamu. dëgg la fësal maanaam appel bi nga xamante ni moom la ñu amal chaque année. ci jàppale xalifa bu tedd bi. wallaay ndeysaan Maxtaar ibnu Seydina Mandione. wallaay yàlla yàggal ko sunu. amiin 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 di amiin wax jeunesse bi. ba ci mag ñi. ñu xam ni kat jàmmalaay. wallaay du ëttu fooyukaay. te yoof du ëttu fooyukaay. ëttu la boo xamante ni. ëttu utukaay yàlla la. ëttu jaamukaay yàlla la. te ëttu la boo xamante ni boo fa demee aajo boo fa ñaan. balaa déwén dina faju. balaa déwén dina faju. am na te du jaar yoon. waaw yàlla nañ ca dem waay yàlla nañ ca dem te may ñu fekkee tal. nañ ñu dimbali rek. incha allah tool gi. na weex bañ na ko ba Seydina Limaamu neewul ne kenn jëndi jasneer. andi. bañ na ko booy dugg yoru jàmmalaay. boo solee jasneer ci biir lañ lay génne. wallaahi lazim. te man ma bëgg sol jasneer ñëw fa. boo solee jasneer dañ lay génne ci biti. perkaal bi nga xamante ni moom la ñu jox. ndeysaan mètre téeméer. wallaay ndeysaan wala sangam. dara seeru boo ko jëndee ñëw ci sa yére bu rafet. ñëw dugg ak moom biir yoru Seydina Limaamu. wallaay boo ko demee loo fa ñaan. di nga ko am. incha allah waaye li tax mu dàq loolu yëpp ngir maanaam bañ ke borom alal ji. di amul. dëgg la ndeysaan. li tax mu bañ loolu yëpp ne kuy ñëw. na nga sol yére buy wax tàll muy perkaal. dëgg la ndeysaan bëggul man mi nga xam te ne maa am. may xeeb sama morom. wala ki amul. mais du mën a dem parce que aw ma jasneer. moo tax sang bi nañu kuy ñëw na nga sol yu weex tàll muy doon perkaal. perkaal bi nag seerul. dëgg la boo ko jëndee ñëw sam 12 mètres mën nga ci mën a ñëw sa yére bu rafet. wallaay dugg ak moom biir xam bu Seydina Limaamu. en même temps na nga yiw ci sa bopp. set ci sa bopp maanaam bañ a taqal kenn ci dara. parce que foofu lu waaye indi moom ngay yóbbuwaat. dëgg la foo indee sobe. wallaay moom ngay yóbbuwaat lépp loo fi indi ci loo xam te ni maanaam dëppoo la li nga xam te ni moom la sang bi bëgg. di nga ko yóbbuwaat. kon nag ñu ngi ñaan jeunesse bi yëpp. nga xam ni kat woote bi. aywa woote la boo xamante ni. da ngay ñëw ngir jàmm si yàlla. waaye ñëwuñu ngir maanaam folklore. macha allah ñu ngi ziar ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax. macha allah jërëjëf jërëjëf seex bi macha allah li nga fi wax am na solo l'essentiel que ni wax nga li nga xamante ni mooy importance wu li nga xamante ni mooy woote Seydina Limaamu wax nga ni ndaw ñi buñ fa ñëwee nañ xam la leen fa indi xam ka leen fa indi kan la wax nga ñu ci wàllu colko gi wax nga ñu ci wàllu teewal bi wax nga ñu ci wàllu teewaay bi wax nga ñu ci dal wax nga ñu ci yar wax nga ñu ci teddin te diine loolu la àndal macha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak mbooloo mu jullit yàlla may ñu fekkee tal appel bi yàlla bu mu doon suñu mu jub appel liñ fa jaamu yàlla mu néew ak mu bare yàlla na ko yàlla def nangu ko sotti ko def ko yiw sotti ko ci dëkk bi rawatina Sénégal gii ñu nekk macha allah di ci woo jullitu yàlla yëpp kilifa diine yëpp kilifa aada yëpp ñu ngi leen ci woo di ci bégee bu baax a baax suñu benn soppe nag Seyni Ibou Laye man dama ko sopp rek ngir yonti yàlla Muhammad maa ngi demandé ku ma fay yóbbu bëgg naa ko gis loolu incha allah nañ ma dimbali ngir yàlla rek wane la maag moom dama ko sopp ngir yonti yàlla Muhammad fii ku ma fi dajal rek wax naa la ko laayeen bu ma fi dalal rek wax naa la ko waaye nag dafa jotul bu jotee rek yomb macha allah moom ñu ngi koy siyaar bu baax di ko bégee bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm bi jaay na Mustafa
macha allah kon ñu jël ki nekk ci ligne bi yaakaar naa asalaamaaleykum salaamaaleykum soxna si ñi ngi lay nuyu di la ziar tur bi ak foo ñuy woowee nday laay foo ñuy woowee Bargny ana waa Bargny macha allah ñu ngi bëgg di kontaan di la dalal ci émission bu tedd bi émission bu màgg bi di émission diwaan bi waxal ci kaw ñu déggante bi neex wallaay ndeysaan dëgg la ndeysaan dëgg la ndeysaan yat ma mi ngi lay dégg ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay dëgg la ndeysaan wallaay ndeysaan aha wallaay ndeysaan di ko yàlla séddi dëgg la ndeysaan ñu koy ñaanal yàlla wéral baat bi amin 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 yàlla dëgëral taxawaay bi may ko gudd fan gu ànd ak wér allahumma amin waaye amin ndax yaat ma dañ koy tiitaroo wallaay ndeysaan dañ koy tiitaroo de wallahi muy sama rakk ju baax wax dëgg yàlla dëgg la ndeysaan kontaan nañu lool tey jii mënuñu sax wax dëgg yàlla ndax dëgg la ndeysaan wallaay ndeysaan daf noo sagal lool li muy def nag dëgg la ndeysaan bettuñu ndax ëtt ba mu yaroo ba mu juddoo màgge fa ba toll nii bu defee lii jaadu na wallaay wallaay ndax yëmbal ga mu juddoo yaroo fa màgge fa ah ñun de lii lañ xam wallaay ndeysaan maamam ku nekk ràññee woon ko Omar Yade ci ëtt ci yëmbal gële mu nekkoon ku farlu lool ci diine Baay Laay bi dëgg la ndeysaan wallahi kontaan nañ lay maxtaar jërëjëf macha allah appel bi ñu dégmal yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm kenn bañ a wuute jërëjëf macha allah jërëjëf wax dëgg yàlla kontaan nañ lool jërëjëf macha allah ñoo la gën a kontaan waaw jarbaatam yi boobu ba léegi ñu ngi xool heure bi ndax waxtu wi commencé gul ndax émission bi commencé dëgg la ndeysaan macha allah wallaay kontaan nañ ñu ngi leen di ñaanal moom ak ki mu àndal wax dëgg yàlla bëgg nañu jërëjëf macha allah waaw ñu kontaan di rafetlu invitation bi wax dëgg yàlla jërëjëf macha allah macha allah yal na yàlla yokku leen ba amin soxna Nday Laay macha allah waaw jërëjëf macha allah moom soxna Nday Laay ngi doon wootee fële ca Bargny di ko bëggee bu baax di kontaan bu baax di bëggee bu baax a baax ñu ñuy topp ci li nga xam ne mooy Facebook bi Pape Demba Sonko ñu ngi lay ziar bu baax a baax Mami Laay ñu ngi bëgg di kontaan bu baax a baax ki nga xamante ne nag mooy Kumba Kama Kumba maa ngi lay ziar bu baax suma mbokk taalibe bi maa ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax macha allah mboolem ku ñuy seetaan ñu ngi lay bëggee di kontaan bu baax di bëggee sama patron suma chef suma grand Samba Kane taalibe Serigne Babacar maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la ziar yow yàlla na sa jàmm yàgg nit ku baax nit ku oyof waaw nit ku reconnaissance macha allah di bëggee bu baax a baax ki nga xam ne mooy Pape Daouda Sarr moom it suma xarit suma collègue nekk ku baax macha allah maa ngi koy bëggee bu baax mboolem ki nga xam ne yaa ngi ñuy seetaan bu ko defee rek fi ñu yemoon mooy ci wàllu ñaax taalibe yi waaye fi ñu yemoon ci wàllu taalibe yi kon bu ko defee rek dañuy bàyyiwaat ki nga xam ne yat ma mu béggalaat téléspectateur u Jama TV yëpp béggalaat ki ñëpp ki nga xamante ne rek laayeen nga di ci béggewaale bu baax a baax nag suñu grand suñu patron suñu kilifa di ndooy macha allah ku bëgg Seydina Limaamu macha allah tey rek bi may ñëw am na lu mu ma jot a wax ci Seydina Limaamu ci ñibbiseem ba ak ci ñëwin ba am na lu ma ci wax lu yaatu macha allah kon ndooy ñi ngi lay ziar bu baax di la kontaanee bu baax a baax xam naa ñu bàyyi la waat rek bu ko defee nga bégalaat mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp macha allah aywa Seydina Limaamu baax ndeysaan ku fal mu raw maam ndeysaan ku farul am nga ndam ay sanga bi ku mbas mbu jooru doo fi maas Limaamu ndeysaan Seydina Limaamu baax ndeysaan liiram yu tar maam yii nu
góor bu nu xamoon daw jiitu gëm ko jox ko ruuy jaamoo ay Baay Laay yaay Mustafaay maam doy nga Yàlla wuur na Alasaan yaay jàlluwaay bi yaayeloo salaamoo maami Sekalo Laay Sëriñ Maalik Caw Siise Laay yéen seen maam Baay Laay yaay Mustafaay maam doy nga Yàlla wuur na Alasaan yaay jàlluwaay bi yaayeloo salaamoo kon yaa Rabbana Yàlla nga dolli xéewal amiin Baay Laay mi taax kuy mindeef di jaamoo kon yaa Rabbana Yàlla nga dolli xéewal amiin aywa nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi delloo ziar Laay Maxtaar. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi tudd Abdija dëkk Yëmbal. Yëmbal ana waa Yëmbal. ngi sant bu baax. ah laay ñu ngi lay dalal bu baax waay. ok Laay Maxtaar kontaan nan bu baax. wallaay ñoo leen gën a kontaan. waaw ñu ngi kontaan di bég ci émission bi. ndeysaan ñoo leen gën a bég. di ziar suñu rakk jooju di yaat ma. ndeysaan sëñ yat ma ndeysaan. waaw moom ku baax la gëm Baay Laay. wallaay azim. gëm Seydina Limaamu ba mu jeex. dëgg la ndeysaan almahdi. waaye loolu nag da koo doon. dëgg la ndeysaan. ndax ku bàyyi Omar Yaat di sa maam. gëm Baay Laay rek nga mën a def. ndeysaan. ñu koy ñaanal moom Yaat. yàlla ndàmmal ka baat bi. amin amin amin. li muy tàmbali ci diine Seydina Limaamu ci mu nekk di ay way. allahumma amin. yàlla defal ko ci lu kawe njortam. dëgg la ndeysaan. kontaan nañ bu baax ci émission bi. dëgg la ndeysaan. ñu ngi leen nuyu di leen ziar. wallaay ñu ngi bég di kontaan. di kontaan ci yéen. dëgg la ndeysaan. di ziar Yaat sama rakk ju baax jooju. wallaay ndeysaan. macha allah kontaan nañ bu baax. jërëjëf ndeysaan. ñu ngi seetaan émission bi te ñu ngi koy rafetlu. ñu ngi bég di kontaan. Yaat yow bég nañ ci yow bu baax Laay Maxtaar. macha allah jërëjëf. jërëjëf. ok Laay Maxtaar. jërëjëf mi ngi noonu doon wootee soxna su tedd macha allah laay doon wootee fële ca yëmbal. di bégge waat waa yëmbal. yëmbal nag dafa bëri ay taalibe Seydina Limaamu. waaw macha allah. gis nga bu appel bi jotee boo demee yëmbal da ngay jàpp ni Seydina Limaamu sax dafa mës a jaar yëmbal. ci taalibe yi ni ñuy jógee. mës na fa jaar. waaw dëgg la. dëgg la non sirru baa nga yëmbal parce que man doguma la waaye waaw dëgg la sëñ Jibril Gay ndeysaan dégg naa ko aha dëgg la ndeysaan dëgg la waaw dëgg la dëgg la xam nga man yëmbal dama faa am kër sama kër ma nga yëmbal côté mbeddu Faas waaye dafa tombeek appel bi may dem yëmbal ma ñëw ba station yëmbal bi noonu waaw mais damaa gis Njaga Njaay yi rang boo fa ñëwee rek nga xam ni tey la appel bi nit ñi ni ñuy coloo façon col ko yi ñuy sol man damaa bëgg laayeen yi parce que seen sol dafa yiw man laayeen yi dama leen bëgg lool macha allah parce que nañuy soloo la ñoom boo leen xoolee dañuy sol lu yiw kaalaw ba daj macha allah rafet lool macha allah nag yàlla bu leen cat topp ci barke Yonent bi ak boo demee nañuy toogee ci suuf sa di sikar da ngay ñëw rek xam ni fii yàlla kase moo fi nekk daray puukaree nekku fa ñun sañ nañ ko wax parce que lu ñu gis la ñun dem nañ fa gis nañ ko teg nañ ci suñu bët waaw dëgg nag du romb nopp macha allah yàlla na leen yàlla dolli sutura yàlla na yàlla yokk seen xéwal waaye yàlla na yàlla yokk seen teraanga yàlla def ñu saa bu ñu yeewoo rek di gën a bëgg Seydina Limaamu parce que bëgg ko mucc la texe la parce que bëgg ku baax moo gën bëgg safaan de kon nag yàlla na yàlla dollee bëgg waaw baatu bëgg boobu dool yàlla na sax te yàgg ci barki Seydina Limaamu macha allah
kon bu ko defee rek xam naa dañuy bàyyiwaat ki nga xamante ne nag mooy Yatma mu bégalaat ñu ci Seydina Limaamu parce que tamit dañoo nekk ci période am waaw lépp Seydina Limaamu la war a doon macha allah période bu nekk ak li mu laaj jamono ji nag appel bi dañuy waxtaanee mooy suñu yitte jamono ji appel bi mooy suñu yitte ku bëgg ak ku bañ yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm may ñu fekkee ak tal man nag xam naa dinaa bëri ñu may dalal incha allah xam naa dinaa leen jox sama numéro su ma ñëwee ba foofu wala ma joxe ko ci Facebook bi su ma ñëwee ba foofu ku ma woo rek ma dem dalal la ñëw sa kër ànd kook waa Jamaa TV laaj la ci appel bi laaj la ci gani laaj la ci taxawaay laaj la nag ci xalifa bu tedd bi macha allah kon bu ko defee Yatma nga bégalaat ñu tuuti rek ñu njëkkanteeg waxtu bi parce que waxtu bi léegi mu jot ñu macha allah aywa ajibo dayalay ndeysaan يا معشر الإنس والجن إني رسول الله إليكم يا معشر الإنس والجن إني رسول الله إليكم الإمام العين أجبو يا معشر الإنس والجن إني رسول الله إليكم ndeysaan الإنس والجن ndeysaan Limaamu Laay ne ba ñu nu ma dañu ma xamul walaay laay damay gan gu nu seenoo buntu kër ma jaar soppoot ba Limaamu yaa bett réew ma ndeysaan ndeysaan damay gan gu nu seenoo buntu kër ma jaar ca boot ba Limaamu yaa bett Limaamu Laay ne na sarxatul bayaati pinku dina ñëw laay xar ba yaati sawi saw dina ñëw ndeysaan pinku dina ñëw xar ba yaati sawi dina Limaamu Laay nee na boo demee ba sa biir géej walaay laay amuloo gaal mënu laa feey samba géej buus ya lekk la ndeysaan gaal mënu laa feey Limaamu Laay nee na ajibo daa yàlla yu saa may ni déglu leen ma inni rasulullahi ilaykum macha allah ajibo daaye laay macha allah ñu ngi bég bu baax di kontaan bu baax a baax xam naa waxtu bi ñu amoon nag jot na waa rési ñu ngi ñuy signalé naan waxtu bi li ci des daanaka ay minutes yu néew la macha allah lu duuf ci nag li xajul ci cin li te sama waajur daf koy wax la nga xam ni dafa neex te baax du doy waaye loo ci am rek doyloo ko kon nag liñ fi jot a am nii doyloo nañ ko di ñaan yàlla nañu yàlla may fekkee tal may ñu dégg ak topp ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woote boobu daal ñu ngi ciy woo ñëpp julliti yàlla yëpp ñu ngi leen ci woo mbooleem ku baax ñu ngi la ci woo waaye nag mbooleem ku bëgg Seydina Limaamu ñu ngi lay woo bu baax a baax su jotee daal nañ ca dem ak nañ ca war a demee yar ak teggin xam ak xàmmee ak xamle macha allah moo ñu ca yóbbu yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi doon bëggoon dugg te mënuñu dugg ñu ngi leen di jéggalu bu baax ligne bi moo xawoon saturé macha allah ñi ngi doon topp ci Facebook bi ñu ngi leen di bëggee di leen kontaan bu baax a baax xam naa dañ lay bàyyi rek Yatma nga joxe sa kàddu gu mujj am na kuy woote ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum
waaleykum salaam. soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. delloo ziar. tur bi ak foo ñuy woowee. yëmbal. ah waa yëmbal tey moom lu mu doon wala li ma wax ci waa yëmbal moo tax ngeen di woote. soo de gis nga de moo tax ñu woote. tur bi naka la. Aïda. Aïda laay ñu ngi lay dalal ci émission bi. ah damay kontaan ci sama mag ji ngeen invité. wallaay ndeysaan ñoo la gën a kontaan ci moom. kontaan nañ trop. maa leen gën a kontaan. na lii fette la si moom. wallaay ndeysaan mérito na ko nag ndeysaan. mérito na ko moom. yaram ak tegginam may na ko ko laay maxtaar. ju am diine. dëgg la ndeysaan. gëm Baay Laay nag. wallaay ndeysaan ñàkk koo gëm wóorul de. dëgg la. macha allah jërëjëf yow it ñi ngi bég di kontaan xam naa kontaan nga. billaahi dañoo kontaan. jërëjëf kon yow appel bi ñi ngi ñëw pour nga dalal ñu leen ñu. ngeen dalal waa Jamaa TV. incha allah. dañ koy ñaanal rek yàlla wéral baat bi. amin guddal fanam. jërëjëf allahumma amin. yokk wërsëgam. amin waay. allahumma amin. lu mu bëgg si diine Baay Laay yàlla na ko suñu borom defal. amin ñu bokk lépp ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kontaan nañ trop. jërëjëf macha allah jërëjëf. merci beaucoup soxna Aïda doon wootee fële ci yëmbal di bëggee waa yëmbal bu baax a baax. aywa ñu bàyyi la nga tàggoo sa kàddu gu mujj. waaw sëñ Diaw maa ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi kontaan bu baax di kontaan bu baax a baax. waaw di am wér di kontaan bu baax a baax di santaat yàlla bu baax. dëgg la ndeysaan di gërëm tamit waa yëmbal fa mu jógee. dëgg la di leen sant tamit di leen nga fa laay tiitaroo fa laay safoo. wallaay ndeysaan di ziar tamit nag di nuyu samay frères yëpp ñëpp maa ngi leen di ziar fa ñu maa ngi leen di nuyu. dëgg la di ziar sama grand frère te nanka imam Diop na nanka imam Sakhir. dëgg la ndeysaan maa ngi leen ziar di ko ziaral bu baax a baax. di ziar tamit nag kilifa gi fa nekk muy Papa Loto maa ngi koy ziar bu baax a baax. dëgg la di ñaanal sama yaay yàlla na fi yàgg lool. amiin waay ak yaay yëpp ñaanal tamit nag samay waajur bu góor Moussa yàlla na ko yàlla xaare àjjana. amiin waay tamit nag di ñaanal tamit nag ki tax ma man lii. waaw di ko ñaanal tamit nag yàlla na ko suñu borom gën a kantanal. gën kaa dooleel. te moo ma jàngal lii ma man nii. jërëjëf Babacar Diop yëmbal dëkk sama doyen la. macha allah moo ma jàngal lii ma man nii moom la. jërëjëf grâce à moom la di ko sant tamit di ko gërëmal. jërëjëf sëñ Babacar di ànd tamit di nuyu tamit nag sëñ Moussa mi. Moussa maa ngi koy ziar bu baax a baax. jërëjëf di ziar tamit nag maam Demba. waaw. mooy seen sëfër. waaw maam Demba maam Demba ku baax la de. waaw maam Demba de may yóbbu waay. ziar bu baax a baax tamit nag. di ziar tamit nag samay copains yi may ànd ñëpp. jërëjëf maa ngi leen di ziar bu baax. groupe bi yëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ziar. aywa ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj. daanaka matale woon na sax. dëgg la ndeysaan. daanaka boo waxee rek. matale na. wallaay. parce que moom moo tax ñu teew fii. jërëjëf. wax dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla. yàlla amiin gën a dooleel. amiin yàlla gën ko kattanal. allahumma amiin bëgg ci diine seen alimam. amiin yàlla defal yàlla amiin wéral baatam bu amiin amiin amiin. xale bu neex a àndal la. jërëjëf bu neex a àndal la. macha allah ñu ngi ñaanal bu baax a baax yëmbal nga ñu jugee. jërëjëf yàlla dooli fa jàmm. amiin amiin. di ko jiital ci maanaam sunu jëwriñ. jëgal di Serigne Cheikh ibnu Seyd Abdoulah. jërëjëf moom nga xam te ni wax dëgg yàlla bu ñu demee ba jeunesse bi xam lii di dund lii ak grâce que moom la jërëjëf kon ñu ñaanal Serigne Cheikh bu baax a baax jërëjëf ñaan sama yaay bopp amiin na jëkkalaay amiin Seydina bintu maam Adama Séni jërëjëf Seydina Issa ibnu Seydina Limaamu yàlla jërëjëf yàggal ko sunu amiin amiin allahumma amiin yàlla na yàlla yàggal ko sunu kanam ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di bëggee ñëpp di kontaan ñëpp di ñaanalaat ki nga xam ne mooy DG Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam mboolem technicien bu fi nekk rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax ni rek di leen yëgal sunu gàmmu bopp waaye sunu gàmmu sëriñ di kenn ci ñun di sëñ Ablaye Ndiaye macha allah nekk fële sa Kaymoor ñu ngi leen di yëgal gàmmu gi nga xamante ni daf koy def di ko rendre hommage ki nga xam ne mooy juram sëriñ Jib Ndiaye macha allah gàmmu gi nag samedi la 22 février macha allah fële sa Kaymoor di ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm yàlla may ñu fekkee ak tal ci barke yonent bi moom sëñ Ablaye Ndiaye di suñu soppe di suñu sëriñ di suñu xarit ñu bëgg ko loolu ngir yonent yàlla Muhammad macha allah yàlla na yàlla yokku teraangam yàlla yokku xéewalam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy bëggee ki nga xamante ni nag macha allah du jóg di def ci ñun lu baax macha allah di waa Sakhir optique macha allah ñoom ñi ngi nekk fële ca Kër Massar ci côté Ecobank bi macha allah ñoom comme ni ma leen ko waxee woon rek verre yi ma sol tey jii ñoo ma ko solal macha allah ñoom ñooy sama sponsor leader ñoom ku leen bëgg jot rek mën nga leen woo ci numéro bi 77 301 17
39 macha allah ñu ngi nekk fële ca Kër Massar yàlla na leen yàlla yokk yàlla na leen yàlla sutural yàlla na yàlla yokk seen teraanga bi jaay nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di bëggee waat bu baax a baax ki nga xam ne nag mooy Cheikhouna Sall nekk fële ca Dakar moom dama koy bëggee mook Basirou Sall ñoom nag lu rafet li may def des fois ñoom ñoo ma fay génn macha allah yàlla na seen jàmm yàgg ci bare ki yonent bi di nuyuwaat bu baax a baax ki nga xamante ni mooy suma patron suma xarit di Sambakan di sama grand di ko baax di ko bëgg Cheikh Seydi Aboubacar si di Fagay Demba mi si Jawaar di bëggwaat bu baax a baax taalibe Serigne Fallou boobu di Pape Daouda Sarr di sama xarit moom tamit di suma frère maa ngi koy bëggee bu baax di ko sant bu baax mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay bëggee di kontaan di bëgg macha allah di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal may ñu dégg ak topp ci beneen émission ak ci yeneen oustaz ak ci yeneen nabiyee macha allah mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay bëggee bu baax a baax waaye mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi kontaan bu baax a baax di souhaiter joyeux anniversaire ki nga xamante ni mooy Nafi Laay macha allah de la part de Pape Diop Laay macha allah moom Pape ñu ngi koy bëggee bu baax a baax ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal yàlla na yàlla may gudd fan yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla laax fa yàqeegul ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Yaraax di nuyu sama soxna Lalla Aïssa noonu laay nuyoo suma yaay Aram Fall ñu gën ko xam ci yaa Nday Fall di nuyu suma yaay Amsatu Fall suma yaay Bëleel Fall ak sama yaay Kuma Njaay Fall mboolem waa daayira Ihsaan ñu ngi leen di nuyu bu baax di bëggee ñëpp di leen jox dig daje ajjuma bii ñëw ci beneen numéro incha allah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على